الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi woon ci buntu ñaareel bi ñi ngi woon ci faslu bu njëkk bi ñi ngi woon ci ñeenteelu gëstu bi egsi woon nañ ba fi ñuy wax ni tubaab bi nga xamee ni dominé na waalo yi macha allah dafa daal di jël camp dafa xaaj waalo ñetti camp loolu mi ngi nekk entre janvier nga xam ne moom la ñuy wax kanunu saani ba juin moom la ñuy wax Xuseyran loolu ban année la mi ngi nekk 1855 moment boobu nag su ngeen fàttalikoo moment bii muy 1855 moom la Mame El Hadji Malick juddu ci version Ahmed Sey tubaab bi nag bi mu ñëwee nag ba dominer nag waalo ba xaaj ko def ko ñetti camp wa qasamal balada ilaa 5 muqaataat dafa def zone ba maanaam réew dëkk ba mu nekk juróomi région mën nañ ko tuddee région wala département daf ko def juróomi département moom tubaab bi su ko defee nag wa mujriyaatu tilkal jaraim su ko defee nag bu mu ko defee 3 département nag ca la fa def lam fa def nag wa mujriyaatu tilkal jaraim maanaam crime yooyu nga xam ne ñoom lañ fa def ni mu demee mujriyaat mooy ni mu demee crime yi nga xam ne moom la fa def ci biir bi mu dominé biir waalo saw fa naqra'uha ñun dañ koy lire fii ma katabahu ci loo xam ni bind na ko haasa général français bi ñuy wax Faidherbe moom moo ko bind fii kitaabihi ci benn livre am bu ñuy wax journal de la route soo demee moom moo ko bindal boppam parce que armée su fekkee nga xam ne envoyé nañ la benn mission dafa am lu ñu tuddee journal de la route moom ngay porté waale lépp loo xam ni def nga ko donc ci enregistré soo reyee soo lakkee doomu aadama soo ko toroxalee lépp loolu lañ tuddee journal de la route léegi nag moom ci boppam bi mu demee duggee waalo ba génn ba journal de la route am ci ba soo ko liiree lii la fa wax allazi sajala fiihi annahu lam enregistré ci journal de la route bi mooy moom bind na fa ni ahraqa 25 qaryatan fii waalo nee na lakk na 25 villages ci biir waalo loolu kañ la en 1854 donc kon foofu dafa mel ni contradiction bu ndaw mooy dañ suñ ne 1855 la fa egg te ni lakk na kii moom ci boppam ci journal de la route am nee na mi ngi moom ci 1854 lakk na fa 25 villages donc kon dañu xam ni histoire kon nit ñi jàpp nañ ni 1855 la fa dugg mais kon ndekete ma ngi fa dugg depuis 1854 mais nag 1855 moo gën a siiw quand même wa min bayniha bokk na ca village yam lakk Ndeer dem Faidherbe dem na taal ko ci lim bind ci journal de la route am su ma ahraqa cheikh lazi kaana fiha imaaman sëriñ ba fa nekkoon imaam yaa ngi gis ba mu ko rey daf ko lakk su ma ahraqa lakk na cheikh lazi sëriñ bi nga xam ne kaana fiha imaaman moo fa nekkoon imaam nee na ba mu ko rey daf ko rey lakk ko sëriñu Ndeer imaamu Ndeer wa fi 25 février 1855 ci 25 février 1855 bind na mu ni xatala mi'ata shakhsin nee na rey na ci wàllu téeméeri doomu aadama wa asra minhum 150 muqaatilan nee na am na jàpp na ay prisonniers de guerre lu toll ci 150 prisonniers de guerre yoo xam ni jàpp na leen fa jàmm
wa nahaba jaysuhu min ahli waalo nee na armée bi nga xamee ni moom la àndaloon këf nañ ci waa waalo yi alfay baqaratin junni nag 1000 vaches wa salaasina xisaanan ak 30 chevaux fanweeri fas wa xamsiina ximaaran ak juróom fukki mbaam nee na lii waa waalo ko moomoon ñoom biñ leen dominé nangu nañ ko ci ñoom suma axraqu xarita gaani nee na bañ jógee fële dañoo dem gaani bañ jógee foofu dañoo dem gaani lakk ko gaani fële suma papa bu ndaw dëkk man mii di wax ñun waalo lañ nee na axraqu xarita gaani nee na lakk nañ dëkk bi ñuy wax gaani fii muntasafi leyli ci diggu guddi ko kañ la min fatihi octobre sanata 1855 ci début octobre année 1855 nee na ci la lakk gaane suma kataba bind na ci journal de la route boobu ana hunaka cheikhan maarufan bismi cheikh Moustapha nee na am na fi benn marabu bu siiw buñ tuddewoon Serigne Moustapha kaana xalifan di cheikh alhaaji Omar Foutiyu nee na dafa nekkoon allié ak ci alhaaji Omar Foutiyu Taal biñ xam mu ni marabu boobu annahum qataluuhu rey nañ ko ñoom waa français yi wa ahraquuhu jihaaran nee na ñu teg ko taal ko di ko lakk nee na waa waalo yi di xool qaala wax na ne annahum ñoom tabaqu nafsal amaliya même chose lañ pratiqué ala cheikh Abdoulaye Aaj ci benn marabu buñ tudde woon ala Abdoulaye Aaj nee na dañ ko rey lakk ko ci kanamu doomu aadama yi amu ca de suma adaafa qaa'ilan mi ngi continuer di wax ni sami'na anna jayshan taabi andi cheikh alhaaji Omar Foutiyu mu ni dégg na ni am na benn armée boo xam ne mu ngi topp cheikh Omar Foutiyu xaadara min qaryati Karta nee na jóge nañ dëkk bu ñuy wax Karta ila qaryati Borde jëm village bu ñuy wax Borde mu ni ba mu ko déggee wahiya Borde xaryatun jan ba Bakel nee na ci côté Bakel la ba mu déggee ñu ne am na ci côté Bakel benn armée boo xam ne cheikh Omar Foutiyu lañ topp yaa ngi gis bi qiyaadati Cerno Dooli ki nga xam ne moo jiitu woon armée boobu nga xam ne ñoo topp cheikh Omar Foutiyu mi ngi tudd ki jiitu woon armée bu mooy Cerno Dooli Faidherbe bu nee na haajamnaahum dañ leen attaqué ji wa qatalnaa minhum ñu rey ci ñoom 50 shakhsan 50 personnes juróom fukki nit wa axasnaa minhum 400 asiran nee na ñuy jàpp ci ñoom 400 prisonniers de guerre ñeenti téeméeri nit ñoo xam dañ leen fa jàpp jaam hakaza nii sajjala la enregistré général Faidherbe mooy général Faidherbe fii jaridatihi al askariya ci journal de la route am amaluhu al wahshiya lan la wax journal militaire waaw journal militaire lan la wax journal de la route non dama jëm journal militaire waaw mooy journal de la route bi rek jaridatul askariya moom mën na représenter journal de la route parce que jaridatul askariya mooy journal bi ñu jox armée bi militaire yi moom la mooy journal de la route en même temps enregistré na fa amaluhul wahshiya jëfu njaay àllam yi enregistré na ko fa jëfu njaay àllam yi ala abnaay haasil mantiqa ci doomu jaune bi lii mu def ci doomu jaune bi enregistré na ko foofu wa muftaxiran di tiitaru nag bi ma fa lam def ala annaha wane ni lii mu def nii injazatun ay résultat la injazatun maanaam ay injazat la maanaam yu positif la kon ñàkk na fayda lii muy tiitaroo du lu ñuy tiitaroo wala kulli xaal ak lu mën a xew fa kullu ma am li ko xawluhu lu man daal lu ma mën a wax man mii bind livre bi di Ousmane Ndiaye mooy anal ixtilaal al européen ñi ñu tuddee colonial européen dammara mamlakatu waalo ñoom daal moñoxe nañ royaume waalo bi rummatiha dara desu fa waxtal laha ñu occupé ko bada haasihi muqawamati saaxina ginnaaw jàppante bu métti bi atawilati bu yàgg bi wa axiran finalement afala suux na naj mu waalo biddéewu waalo min aydil ixtilaal ci loxol colonial yi c'est-à-dire suñ ne afala naj mu waalo maanaam mooy amatuñ histoire faagaagal nañ kon kii moo nekkoon 41e leçon ci téere bi kon incha allah ñu su beneen yoon ne ñu ñëw ci 42e wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu
Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.